tay dama ñew pour gis sama kilifa muy cheikh seydi mohammed al mustafa si hafizahullah wa yadu wara moy ki taral ñi ko dar tay gis nga instant bi giso buntu bi ñep li ñi wër moy duggu ci bir motax dama amone ben talif fu mo waxe ci mom kon wa maktum prot ne dafa am ben talif bo xamne mom la jagle seydi mustafa way kat bi neena ko amul wëru wa yomba ba mëx ki la gisé cheikh seydi mohammed al mustafa si dal di feux yalla buma fa kastalu danu mbama dal ci pax té duma falé képp ku nan ma lutax li tax pi tax mi naw sax laf ci mom la sax waye suñu capitaine moko wax vous n'êtes pas l'enfant gâté du ciel vous êtes l'héritier ultime de tous les temps li kam doyna tax waye li ndox mi jeriñ pax mi sax du rek meñi gantax waye mom limu jeriñ sénégal sax du rek tantu wax kon dég lu len li ko kadé bi wax nénako si jurom ñaar fukki at du tax ñuy doyal ci yow ba tax di la ñaanal si ba nga sax warna képp ko xam lu baax bu gaay yi dé concours bandi mba ko appelé ay jam jam demal coliseur de l'éveil bi su lundi fekk fa ñu am xam xam ñu responsable tek ci doon ay kangam ñu guidé la ba nga am ndam ci lepp lo bëggoon xam yalla ñu yalla yag may jam ba suñu pass pass ñu man ko sam ci barke cheikh seydi mohammed dilil mustafa si mi nga xamne bu solo rombu la rek nga koy gëna fa bu reytane nga daanu ndax ay xétu dan bo gisé suñu capitaine sawet ga rek content parce que di nga xamni sancha bi c'est dans le sang ci la ko waxé niko happy birthday to you je vous dis joyeux anniversaire à vous le 10 juin est une très grande journée pour nous motax ñi koy fêter partout une journée importante de lucina 2023 bis bu am jariñ la motax kenn defu ci croix bokku na ci bis ngay xamé ni cheikh seydi mohammed dilil mustafa si est le roi quelqu'un me dit pourquoi mais je ferai le tout pour qu'il me croie moy ki matalé ay devoiram yépp tek ci ñu xañ koy droit pourtant il respecte toutes les règles et lois wa mais pourquoi être un homme de dieu c'est pas son choix je ne sais pas toi mais moi être son talibé c'est mon choix li kan moko bind man mako don bind dess na yenen yow ya bind li ci serigne mustapha si yow far nga dekk man maangi dekk ben village bu nane kelgey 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 merci beaucoup gis ngeen ko fa tabarakallah def na fi talif bu am solo nak mam maktoum def na fi talif bu am solo jëmeloko ci cheikh seydi mohammed al mustapha si zadahu allah tawfiqan wa nashran gis nga ki xalé la boko xolé amakul sa 20 ans mais yek yek li nga xamne mom le serigne mustapha def ci mom mom la partager ak xolam genné ko jox ko ay nit kon maktoum prod am ngeen liggey maktoum prod gis ngeen talent maktoum prod gis ngeen ko xamne ku jara jappale la inshallah tay dama ñew pour gis sama kilifa muy cheikh seydi mohammed al mustapha si hafizahullah wa yadu wara moy ki taral ñi ko dar tay gis nga instant bi giso buntu bi ñep li ñi wër moy duggu ci bir motax dama amone ben talif fu mo waxe ci mom kon wa maktoum prot ne dafa am ben talif bo xamne mom la jagle serigne mustapha way kat bi neena ko amul wëru wa yomba ba mëx ci la gisé cheikh seydi mohammed al mustapha si dal di feux yalla buma fa kastalu danu mbama dal ci pax té duma falé képp ku nan ma lutax li tax pi tax mi naw sax laf ci mom la sax waye suñu capitaine moko wax vous n'êtes pas l'enfant gâté du ciel vous êtes l'héritier ultime de tous les temps li kam doyna tax waye li ndox mi jeriñ pax mi sax du rek meñi gantax waye mom limu jeriñ sénégal sax du rek tantu wax kon dég lu len li ko kadé bi wax nénako si jurom ñaar fukki at du tax ñuy doyal ci yow ba tax di la ñaanal si ba nga sax warna képp ko xam lu baax bu gaay yi dé concours bandi mba ko appelé ay jam jam demal coliseur de l'éveil bi su lundi fekk fa ñu am xam xam ñu responsable tek ci doon ay kangam ñu guidé la ba nga am ndam ci lepp lo bëggoon xam yalla nañu yalla yag may jam ba suñu pass pass ñu man ko sam ci barke cheikh seydi mohammed dilil mustapha si mi nga xamne bu solo rombu la rek nga koy gëna fa bu reytane nga daanu ndax ay xétu dan bo gisé suñu capitaine sawet ga rek content parce que di nga xamni sancha bi c'est dans le sang ci la ko waxé niko happy birthday to you je vous dis joyeux anniversaire à vous le 10 juin est une très grande journée pour nous motax ñukoy fêter partout une journée importante de lucina 2023 bis bu am jariñ la motax kenn defu ci croix bokku na ci bis ngay xamé ni cheikh seydi mohammed dilil mustapha si est le roi quelqu'un me dit pourquoi mais je ferai le tout pour qu'il me croie moy ki matalé ay devoiram yépp tek ci ñu xañ koy droit pourtant il respecte toutes les règles et lois wa mais pourquoi être un homme de dieu c'est pas son choix je ne sais pas toi mais moi être son talibé c'est mon choix li kan moko bind man mako don bind dess na yenen yow ya bind li ci serigne mustapha si yow far nga dekk
man ma ngi dekk ben village bu nane Kelgey. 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 Merci beaucoup. Gis ngeen ko tabarakallah def na fi talif bu am solo nak mam maktoum def na fi talif bu am solo jëmeloko ci Cheikh Seydi Mohamed Mustapha si zadahu Allah tawfiqan wa nashran. Gis nga ki xalé la boko xolé amakul sa 20 ans mais yek yek li nga xamné mom le Seydi Mustapha def ci mom mom la partager ak xolam genné ko jox ko ay nit kon maktoum prod am ngeen liggéey maktoum prod gis ngeen talent maktoum prod gis ngeen ko xamné ku jara jappalé la inshallah jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lool ku nekk ak lamiy jambat pharmacie al maktoum indi leen ay solution yu gaaw yombu ta disponible yow mi am ndoxum city yaram buy xassan yaram buy tang sa kawar di rousse say tank di xar gaawal gaaw jox ko pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au Sénégal yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe fexel rek ba jot ci grabu pharmacie al maktoum même bu féké né sa biir da fay joy lu bari di yuxul fort ba sax yow da ngay jaxlé gaawal rek jox ko ak pharmacie al maktoum yow mi télé amé faiblesse sexuelle doxal nank dem ba ci pharmacie al maktoum solution bi fi la fekk bax pharmacie al maktoum ay produits disponible partout au Sénégal ak sax ci bitim réew budé yeen ñi nekk ci Sénégal jox ko li nak mam cheikh tidiane diop numéro bi 77 604 0771 budé yeen ñi nekk ci douane italie jox Colin ak El Bachir Fay numéro bi di plus 39 338 916 0390 boudé yeen ñi nek ci douane Espagne ak Barcelone jokolen ak Cheikh Sadibo numéro téléphone di plus 34 602 11 12 28 yeen ñi nek ci Maroc jokolen ak Cheikh Tidiane Sar numéro bi di plus 212 681 289 672 li gëna neex nak ci pharmacie Al Maktoum moy indi nañ leen ay savon yu bes tak ngir xex lepp lu jëm ci walum ndoxum city di défar sa tay ba mi nes nesi kon nak gaw len contacter pharmacie Al Maktoum ndax te kat wirgu yaram baxna ci domi adama jarama pharmacie Al Maktoum.